bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. noo ngi ci sunu ñeenteelu jotaay ci jotaay shahru ramadan yi nga xam ne dañ ci fàttaliku di ci nafar melokaan yi nga xam ne suñu boroom melal na ko ñi gëm yàlla ngir ñu jéem ca góorgóorlu melo woo ko ndax kat suñu boroom jëf ju muy digle ñi gëm yàlla la koy digal waaye lu muy digge ci payit lu waay jëf lu mu rëy rëy day wax ne bala caa jot ak pay day fekk ngëmam wér. man amila saalihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun pay ga doog a ñëw. suñu boroom ci suuratul mu'minuun ci njëlbeenug saar wi mu tudd fa juróomi melokaan yoo xam ne nee na ñi gëm yàlla nii la ñuy mel. bismillahi irrahmani irrahim qad aflaha al mu'minuun. suñ boroom ne texe na. texe nag mooy mucc ci li nga doon ragal, jot ci li nga doon bëgg doon ko xemem. mu ne ñi gëm yàlla texe nañu waaye ñan ñi gëm yàlla ñan. melokaan wu jëkk mu ne allazina hum fi salaatihim xaasi'uun. ñi nga xam ne day ci seen biirub julli dañ ci yëg yàlla ci seen xol bi day teewlu suñu boroom tabaaraka wa taala ak màggaayam. du ñu am leneen lu ñuy soxla woo wala leneen lu ñuy geestu ci mbiri àdduna, dañuy yëg ne ñi ngi taxaw ci seen kanamu boroom. loolu kon melokaan la ci ku gëm yàlla. wallazina hum anil laghwi mu'ridun. ñaareel ba mu ne ñooñu gëm yàlla bokk na ci seeni melokaan lépp loo xam ne neen la al laghwu neen la, njariñ amu ci, lu teew loolu àdduna njariñ amu ci ëllëg, moo xam lu ñuy wax la wala lu ñuy jëf la, dañ koy dumóoyu. bu dee lu ñuy dégg la nee na wa iza sami'u laghwa a'radu anhu. ñoom bu ñu déggee waxi neen, wax joo xam ne ki koy wax moom cim xelam rek wala bànnee xam rek la ko teg, waaye andi lu ko wenn lay, loola ñoom dañ koy dumóoyu, mooy duñ ko déglu. bu dee jëf ju ñuy jëf itam wa iza marru bil laghwi marru kirama. buñ ko rombee dañuy romb rek jàll. ñetteelu melokaan mu ne wallazina hum li zakati fa'ilun. ñi nga xam ne dañuy def luy sellal seen bakkan. bakkan dañ koy jéem a sellal. qad aflaha man zakkaha. kii texe mooy kii góorgóorlu jéem a sellal bakkanam, ndax da koy jéem rek waaye yàlla moo ko ci dimbali. wa man tazakka fa innama yatazakka li nafsi. ndax nee na wala fadlullahi alaykum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada walakin allaha yusakki man yasha wa yusakkikum wa yuallimukum alkitaba wal hikma. waaye kon nit ki daf koy jéem sori lépp loo xam ne luy tilimal bakkanam la, jëm ci lépp loo xam ne lu koy setal la, lu koy laabal la, te loolu mooy jaamu yàlla yi. bokk na ca nag joxe alal. joxe alal la ci jiitu mooy asaka. moo tax borom bi ne woon xus min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. na nga jël ci nit ñi sarax boo xam ne mooy asaka, da leen di laabal waaye da leen di sellal. kon melokaan woowu di ñetteelu melokaan moom itam ci melokaan yi ñu gëm yàlla la.
ndax borom bi ci suuratu Taaha ba mu tuddee xéewal ya ba noppi daf ne wa zalika jazaau man tazakka muy xéewale aljana yooyu nee na loolu mooy payu ñi nga xam ne góorgóorlu nañ ba seen bakkan sell ñeenteel ba mu ne wallazina hum li furujihim xaafizuun ñi nga xam ne nag dañuy sàmm seen bopp bu dee góor la day sàmm boppam ci digganteem ak jigéen lu dul soxnaam bu dee jigéen itam day sàmm boppam ca góor ña lu dul boroom këram illa ala azwaajihim aw ma malakat aymaanuhum fa innahum xayru malumin mu ne ñooñu de kenn du leen yedd ñi nga xam ne bu dee góor ga ci soxnaam rek la yem bu dee jigéen ji ci boroom kër mi rek la yem nee na ñooñu de kenn du leen yedd waaye fa man ibtaxa waraa zalik fa ulaika humul aadun nee na ku weesu loola nag moo xam ku góor ka la wala ku jigéen ka la nee na ñooñu ñooy ñi jalgati ñooñu ñooy ñi wàcc ak njub juróomeelu melokaan ba mu ne wallazina hum li amaanatihim wa ahdihim raa'uun mooy ñi nga xam ne itam bokk na ci seen melokaan ñoom ñi gëm yàlla seen amaana muy seen kóllëre li leen nit ñi wóolu ba dénk leen ko wala ñu li leen ko defloo wala ñu doyloo leen ci ak la nga xam ne ñoom it ñoo ko digee ne mën nañ ko ba nit ñi jox leen ko xam ñaar yooyu ñooy ànd nit ñi dañ lay jox amaana nga jox leen aad dencal ñu lii loolu amaana la nga ne andi ma dencal leen loolu mooy aad mooy jox nga leen kóllëre dig nga leen na danga ko denc ñaar yooyu yëpp nee na dañ koy sàmm wala sinum li amaanatihim wa ahdihim raaw mooy juróom-benn bi kon juróom-benn melokaan la wala siinahum ala salawatihim yuhaafizuun melokaan bu mujj ba nag mooy lim ko tàmbalee woon la ko tëje mooy julli nee na fee dana woon dañuy toroxlu ci seenug julli di ci yëg yàlla fii mu ne seenug julli dañ koy sàmm ulaika humul waarisuun allazina yarisuuna alfirdawsa hum fiha xaalidun seenug julli dañuy sàmmonteeg waxtu ya di ko def ci waxtoom di ko def mu ànd ak waajtaayam moom war a àndal ci ak laab waaye di ko defe ji ca mbooloo ma su fekkee fu mbooloo jàppandi la buñ koy def itam sàmmonteeg julli ga taxawaay yaag rukkoo yaag sujjóot yaag lépp mat sëkk borom bi nee na ñi yor juróom benn melokaan yi ñooñu ñooy donn bu ëllëgee jannatul firdaws te firdaws mooy aalal janna moo gën a kawe ci aljanna moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon bu ngeen dee ñaan yàlla ñaan leen ko firdaws kon nag ku bëgg a bokk ci ñiy dugg jannatul firdaws melokaan yi ngëm yàlla yii te mooy di julli julli gu rafet gu mat sëkk goo xam da ngay yëg ne ci kanamu yàlla nga taxaw yàlla ngay waxal moo tax nga naan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in yàlla yow day yow lay jaamu yow la ñuy jaamu yow la ñuy dimbandiko sam xel du nekk ci leneen ndax kat xaasi on fu mu amut saahuuna mooy am te saahuun moom mbugal lañ leen dig fa waylun lil musallin allazina hum an salatihim saahuun mooy julli goo xam ne cër ya mooy sëgg ka siggi waaye xol ba moom nekku fa ma ngay wër fu nekk ci àdduna ma ngay lijjanti ci leneen te loolu seytaane da koy def seytaane foog ab bëri julli rek day ñëw di jaxase sam xel yu was wisu fii su dóori naas léeg-léeg sax bu la dara réeree nga seet xamu fu léeg-léeg boo kàbbaree rek bootul seytaane daal lay def ci sam xel fam nekk nga xam ne ca ngay xalaat ba julli ga dootoo ca nekkati ndax loolu moom mooy liggéeyam yu was wisu fii su dóori naas day jaxal xol yi nit ñi kon xusoo boobu muy toroxlu googu ci biir julli gi mooy melokaan bu njëkk bi bu ñaareel ba mooy dummóoyu lépp loo xam ne ay neen la ay caaxaan la seetaan ay matsak seetaan ay làmbak seetaan ay théâtre ak yooyu yëpp laxwu la yooyu yëpp julli bi da ko war a dummóoyu rawatina nag ci weer wii ndax yooyu yëpp du la am ndil benn njariñ dalay yàqal sax ndax yooyu luñ ciy def lu nekk am na luñ ciy jàllale waale yaa nga cay xoolaale itam yu xaraam su ko defee loolu day tilimal sab xol moo tax mu ne kon dañ koy dumóoyu waaye dañuy jëf lépp luy sellal seenub xol ndax kat suñu borom nee na ëllëg yowmal xiyaam
li fi tax a mucc mooy ku ñëw ñu seet sam xol mu mucc set wecc illa man atallaha bi qalbin salim koo xam ne day sàmm boppam ci lépp loo xam ne lu ko xaraam la koo xam ne day sàmm kóllëre lépp luñ ko wóoloo du ca wor lépp lu mu diggee itam dana ko jéem a def kem kattanam waaye itam julli itam nag da koy fonk lool def ko yitteem ji jiitu ci yitte yi borom bi nee na ñii ñooy donnu firdaws bu ëllëgee yàlla nu yàlla boole ci ñooñu wa sallallahu wa sallama ala nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain